bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. tagg koo xamante ni bii li ngay wax gëmoo ci tus parce que léegi nit ñi dañ leen di jënd da ngay jënd Oustaz Modou Fall ni ko boo toogee ci télé bi gërëmal ma Alioune Ndiaye waxal ma ay xeeti baax-baaxam duur ko 100 000 francs Oustaz Modou Fall ñàkk fayda au lieu que moom bu toogee mu wax nit ñi diine fa lay nekk naan maa ngi gërëm Alioune Ndiaye vraiment suñu bis bi jàpp na ci joxe na naan dañ laa jënd dañ laa commandé pour nga gërëm léegi lépp da ngay ndayam li du réew waay mais doon Sénégal moo metti ndayam dafa désolé waay. Sénégal ngay gis ku yorul dërëm xool ku ko ëppale fuuf naan ko da ngay toog muy dox seetlul ñi koy wax koo dégg mu naan diw day toog muy dox yorul 100 francs nit ku tabax ay immeuble am di dawal ay otoom yor ay millions ci banque bi nga xool ko ni ko da ngay toog muy dox xamoo ni toog muy dox liggéeyu ndey la ku deful dara sa lépp di dox ku ko mën a am jël donc mbir mi du foofu saa yoo jëlee sa bët bii teg ko ci lu nit am sa dund nar naa metti ku àggul fa yàlla nekk mënoo dagg wërsëgu nit billahi alladi la ilaha illa huwa sa xolay dee nga am naqaru àddina te li nga bëgg ci nit ki yàlla du ko def xamoo ni li nga bëgg ci nit ki yàlla du ko def wala xamoo loolu diw mi nga bëgg mu torox diw mi nga bëgg dootu am dara diw mi nga bëgg mu yem ak ñëpp yàlla du ko def parce que yàlla dégluwu la yow te Sénégal ku ñu gis nga yor 4x4 bu rafet romb ñu ne toog muy dox jeex na wax naa ko benn mbokk barki démb ma ne ko man damay tëdd muy dox tëdd jaaxaan di wëlbatiku di wéqu muy dox di gént di karaate ci biir nelaw yi muy dox lépp di dox ma am salaire Youssou Ndour di ma fay salaire bu weex tàll te sama salaire dinaa toog 5 mois duma ko xool parce que maa ngi am xaalis xanaa loolu mooy wangeetu ak jaaxaan muy dox yooyu yépp am na fi donc ku ne ak sa wërsëg balaa ngay lijjanti kan moo toog muy dox ak kan moo tëdd muy dox da ngay xool yow sa wàllu bopp yow loo am yaa ngi dëkk sa kër baay ba tey tuxoogoo benn pantere nga fa am génn goo seen kër lan nga defal sa baay lu nuy wax boo laajee question yi sa bopp ba xam réponse bi doog a lijjanti kan moo toog muy dox ak kan moo tëdd muy dox Sénégal ay wax yoru ko mooy yéen bu rek lay def. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.